alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala ñoo ngi sant borom bi subhanahu wa taala julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu majmuwa umul qura di leen wax salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mouhamed Niang xayaakumullah barakallahu fikum. waa texte bi nga indi am na solo trop ndax dana am solo ñu leeral ko ndax dañu aadoo di naan ataaya lu bëree bëri te kayfi bi naka lañ koy jëfandikoo kayfiyatu istimaal liñ koy jëfandikoo dañ ko réere. texte bi nag li muy wax mooy kañ lay ataaya di nekk lor ci doomu aadama, kañ la ataaya nekk lor ngir doomu aadama. question bi daf ko laaj ba pare indi jawaab bi, indi tontu bi. ataaya dana nekk maanaam ñeenti xaalaat, maanaam lu tolloog arbaa xaalaat, maanaam ñeenti mbir ngi yoo xam ni nit ki bu ci naanee ataaya daf koy lor, du ko jariñ mais daf koy lor. bi ci jiitu ëppal ci. nit bu ëppalee ci ataaya di ko naan lu baree bari, loolu mën na ko jural ulcère d'estomac, mën na ko indil lu ñuy wax qurxa fil maida, mën na ko indil problème mu ulcère d'estomac, waaw, wala duodénal, yooyu mën na ko indi. maanaam mbàq bi mën na xoosu. boo déggee ñi naan warga day war ci kaw dara, mooy looloo tax ñuy wax maanaam jël ataaya di ko naan lu bari day ni xoos day xoos mbàq li. bokk na ci yi nga xam ni dafay indi lor ci ataaya mooy baxal ko. waaw, baxal ko comme nit ñi niñ koy defee rek, baxal ataaya bi di ko baxal bi xam ba mu ñuul kukk. waaw, loolu aussi bokk na ci yi muy sabab mooy indi jafe-jafe wàllu xol, mën na indi li ñuy wax trouble cardiaque, indi problème ci wàllu xol. waaye mën na indi li ñuy wax constipation, seere al imsak, ak indi li ñuy wax problème mu digestion. jihazul hadmi mooy appareil digestif bi day tayal, du mën a digérer. waaw, moo tax borom xam-xam ñoo xam ne achaay laa yunaasibu man yashku min al imsak. ataaya du gën ci kuy jàmbat seere, moo tax ci façon bi dafay indi constipation muy seere. bokk na ci yi nga xam ni ñetteel bi bokk na ci yi nga xam ni ataaya mën na indi lor, mën na lor nit ki, mooy maanaam mu lekk ba pare rek daal di teg ci ataaya comme niñ koy defee, dañuy lekk rek daal di teg ci ataaya. loolu mën na indi lu ñuy wax usul hadam, mooy indigestion, mooy boo lekkee dootul gaaw a rees. waaw, moo tax dañu digle ginnaaw 1 heure de temps nit ki mën na naan ataaya, maanaam lekk ba pare toog 1 heure de temps doog a naan ataaya. lekk ba pare toog 1 heure de temps doog a naan ataaya. ñun nag dañuy lekk rek teg ci ataaya, loolu it dañ koy tere. yooyu bokk na ci miy lor, mooy lekk rek teg ci ataaya. bokk na sax ci yi muy indiwaat ba tey ci loolu mooy ferñeent yi nga xam ni lekk gi am na ko, muy fer, muy calcium, muy magnésium. loolu boo ci tegee ataaya mubashara, mooy boo ko ci tegee direct, loolu dafay aspirer, dafay muucu ferñeent yooyu. day ko lay manqué loo fer, manqué loo calcium wala magnésium. moo tax lekk teg ci ataaya gënul. 1 heure de temps, intervalle bi nekk 1 heure de temps, muy baax saa, ginnaaw 1 heure de temps. ñeenteel bi bokk na ci yi nga xam ni mën na lor nit ki ci jëfandikoo ataaya, mooy maanaam naan ataaya fekk sa biir dara newu ci, maanaam xiif dina ataaya. loolu moom bari na lool luñ koy def, koo xam ne dafay xiif rek teg ci ataaya rek daal di naan ataaya. loolu mën na indi jàngoro yu bari.
moo tax li ma waxoon sànq war nga day war ci kaw dara mooy nit ki warul xiif teg ci ataaya xiif rek naan ataaya déedéet boo lekkee 1 heure de temps nga doog cee teg ataaya waaw moo tax yooyu xiif teg ci ataaya li muy def ci butit yi ak estomac bi ay jafe-jafe yu bari la ci indi ba tax na day dem ba biir bi dafay daal di sol air dootul digérer mën na indi ay xeetu colopathie colopathie bu ñu ko waxee mooy al qulunul asabi moom mooy colopathie fonctionnelle maanaam biir bi butit yi di sol ngelaw parce que nit ki di gazé lu bari booleeg di ballonné biir bi sol air ba pare bokk na ci yi nga xam ne moom lay def te gën a doy waar xasawaatul kila mooy calcul rénal mën naa dem ba indi sax ci maanaam dem ba rein yi dem tàmbali am ay xeer ay nëxit waaw day dem ba dafay dem ba am ay nëxit yooyu day kole su kolee ne day nekk kayu day nekk ay xasawaat waaw indi ay problème ulcère yooyu yëpp mën na ko indi ataaya nag war nañ xam nan lañ koy defaree ataaya muy warga ay xob la yoo xam ni ay volatile la maanaam mooy moom boo ko baxalee da ngay ñàkk njëriñ bi day naaw moom mustaxlab da ngay baxal ndox ba mu bax teggi ko def ci warga bi ak suukar bi ak naanaa bi daay koy yëngal bàyyi ko noonu mu yàbbi nga xelli noonu la ñuy ataaya waaye ñun ni ñu koy defee nii nga xam dañ koy baxal ba mu ñuul kukk nit ki naan ko loolu mën naa jur ay musiba yu bari bokk na sax ci yi muy jur mooy tële daaful jins faiblesse sexuelle mën na ko indi waaw faiblesse sexuelle moo tax boo xoolee léegi lu baree bari ci doomu aadama yi surtout ndaw ñi lu bari dañ lay jàmbat faiblesse sexuelle te yooyu mën a nekk musabbibaat yi mën a nekk cause yu koy waral moo tax kon warga kenn du ko baxal mustaxlab dañ koy infuser la ca gën mooy ba amee benn termus da ngay baxal ndox mi ba mu bax su baxee ba bax nga sotti ko ci termus bi jël warga bi def ci biir nga xam ne tàngoor wi nga xam ne moom la termus bi di conserver mën na yàbbiloo warga bi nga def ci sa suukar ak sa naana yëngal ko bàyyi noonu mu yàbbi boobaa mën na la jëriñ baa mu lay lor wax na it ci texte bi mooy lim ci njëkk wax mooy ëppal waaw ñun dañuy ëppal ci li ñuy naan ataaya dañ ciy ëppal lool dañ koo xam ni day teg ataaya bu warga bi sàllee mu sotti tegaat bu beneen mbooloo ñëwee mu tegaat tot yooyu nañ ko moytu dafay indi jàngoro yu bari ci yaramu doomu aadama rawatina problème mu ulcère d'estomac te xam ngeen nit ñi li ñuy jàmbat problème mu ulcère d'estomac dafa ëpp moo tax cër bi nga xam ni mooy njëkk a recevoir lekk mooy estomac waaw boroom xam-xam yi daan nañu xam ne almaida baytu daa wala ximya hiya shifa estomac mooy kër gi nga xam ne mooy njëkk a recevoir tooke moo tax li koy saafara mooy fexe ba nit ki régime alimentaire lépp lu muy lekk mu saytu ko luy dugg ci biiram rek mu saytu ko bu baax a baax waaw tey moytu baxal warga ñun dañuy baxal warga ba mu bax ba mu ñu kukk ñu naan ko mu juróol ñu ay problème mu xol moo tax feebar yëpp da ngay gis dafay gaar askan wi muy estomac muy problème mu xol muy problème mu seere muy problème mu ñàkk bi reesal mooy indigestion osul hadam yooyu yëpp dañ koy jàmbat te yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne yuy lore la waaw yuy yoreel tey moytu tey wax nañ ko sànq mooy lekk rek teg ci ataay loolu moom dañ ko aadawoo te musiba la waaw lekk rek teg ci ataay war nañ bàyyi 1 heure de temps benn waxtu boo lekkee pare toogal benn waxtu nga doog cee teg ataaya te ataaya boobu comme ni ko wax buñ ko baxal nañ ko infuser maanaam nañ baxal ndox ba mu bax teggi def ci ataaya bi waaw ataaya soxlawuñ mu ñor ataaya du ñor waaw léegi gis ko naan dama koy baxal ba mu ñor ataaya kenn du ko baxal mu ñor dañ ko day yàbbi dañ koy infuser rek boo bëggee mu jariñ la mooy da ngay baxal ndox sotti ci mu yàbbi nga mën ko jariñoo waaw ndax boo ko baxalee lor gi mooy dem njëriñ bi mooy dem bàyyi fi lor bi
yàlla nañu yàlla defal tawfiix defal leen ko. seen mbokk docteur Abou Anas ziyaare mbokk yëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.